xamante ne bi nag on peut dire que ne ñu ngi la ciy jaajëfal lu baax a baax ci développement bi nga xamante ne bi développé nañ ko bokkentoon na ci nga xamante ne tamit ñoom ñoo ñuy suivre fii ci Setsima TV di leen wax rek ne leen ngeen wéy di abonné fi nga xamante ne bi moom moo di ci page bi tey partagé li nga xamante ne bi moom moo di live bi ndax nag soxna Ndeye Wade mi li muy wax ni am na solo trop mais Ndeye ñu jëm ci beneen point bi nga xamante ne aussi point bu sénégalais yi bëgg dégg la parce que ki nga xamante ne moom moo di Amady Badiane ñàkk na papaam démb mu nekk nag li nga xamante ne sénégalais yu bëri yëguñu ko Wally Seck tam def ci taxawaay bu rafet wax dëgg yàlla moom Amady Badiane ñu ngi koy jaale ki nga xamante ne bii moom moo di papaam jooju génn àdduna di ko jaale waa Ramadane waaye tamit ne di ko jaale képp nga xamante ne bii artiste nga fii ci Sénégal papaam génn àdduna diggante waaye gis nañ ne papaam remercier na ko bu baax a baax ndax taxaw bi mu ko taxawoon ndax Amady Badiane ku ne xam ne ne dafa jëloon papaam teg ko ci wetam mu nekk nag li nga xamante ni tey papa doom bu nekk tey loolu ngay ñaan yàlla defal ko ki nga xamante ne moom moo di sa waajur papaam gërëm ko nag sant ko ba ni mu génnee àdduna diggante waajur ak doomam ndax loolu noonu tuutiwul sax laay wax ndax tuutiwul sax ci defal ko loolu maanaam diggante waajur ak doomam nan la ko noo ko jàngatee. question bii nag moo ma gën a neex sax ci li nga ma laaj yépp nag bii moom ci gën a neex. dëgg la. ndax li nga dund dañ koy seede. waaw gis nga waajur doom mënul fal waajuram. dëgg la. doom lu mu defal waajuram rek dabu ko. ndax waajur dafa sonn ci doom. waajur bu góor waajur bu jigéen. gis nga ku la ci gën a sonn ci waajuram moo la gën a raw ku la gën a sonn ci waajuram boo koy xaar dangay xàddi. boo koy fexeel doo ko gis. boo koy rëbb du jaar foofu. xam nga li may wax xale yi bu seen waajur yi du dund ni ngeen ci bay seen waar loo leen ci mën na ngeen ko def. ndax ki nga xamante ne yaa ngi koy gis bis dina jot dootoo ko gis. te ki nga gisatul mënoo ko tarbiyu te waajur yi dañoo sonn ci doom yi. Amadou Badiane macha allah sa waajur wi génn àdduna yal na yàlla woyofal suuf ci kawam. yal na réccu lu mu doon def ci àdduna. waaye yow it yal na la yàlla may ba nga sut sa fan ñi sa waajur demee. di la ñaan nag ni la raw nga ndax ku am ñaanu waajur raw nga. am na ñaani waajur. te ku sa waajur ñaanal raw nga man mii toog di wax ak yow dama tarbi sama waajur bu góor ba mu génn àdduna ñaanal ma. sama yaay mi fi des ma di ko tarbi fu mu xëyee mu ngi may ñaanal kon man tiituma ragaluma. kon doom yi ñi nga rawantee ci waajur yi. dëgg la. doom juy gis muy wax nit ñi di ko déglu am na ñaanu waajur gis nga boo amul ñaan boo yëkkatee kàddu di wax dañ naan déglu leen diw. nga yëkkati waa ñu ni déglu leen diw nga ne leen man ba dangay mujjee bàyyi kàddu ko parce que amoo ñaan. nit ñi nañ sonn ci seen waajur yi bu ñu amee benn nañ ko xaaj jox seen waajur yi. bu ñu amee ñett nañ jox seen waajur yi ñaar jël benn parce que nag junior waajur yi ñooy fondement bâtiment de. dëgg la. waajur yi ku leen tarbiwul doom du la tarbiwul. ku sonn ci say waajur sa doom sonn ci yow. ku bëgg say waajur mbooloo moo dugg dinañ la ràññee. encore une fois ma koy wax nit ñi ku si sa waajur di dund tarbiyu ko ku dul woon def demal nga dem tarbiyu sa waajur ndax àdduna bi jeex na te léegi dafa gaaw. dëgg la. te lë boo tarbiyu sa waajur ba mu dem dootoo ko mën a dab ban waajur ngay dem di ko defal amul sens dangay yàq sa xaalis ku sa waajur di dund na nga ko tarbiyu Wally nag moom yal na yàlla guddal fanam lañ koy ñaanal. ci taxawaay bi mu taxaw parce que képp ku nekk Ramadane sës ci Wally rek jafe-jafe boo am taxaw na ci Wally Seck. dégg naa sax ñu ne papa yi Amady bi mu génnee àdduna moo ko defar moom ak Amady ñu defar ko yóbbu ko Touba. waaw moom laa la taxawaay bu wax rafet. nee naa la Wally Seck doom ji ndeyam gërëm baayam gërëm ko doom ji yaayam ki ne jaaga taxaw yal na ko yàlla yërëm a xaari ji ko àjjana ñaanal ko ni ko bul tiit bul ragal kon Wally ku mu bokkal jàppale na la ku mu nekkal dimbali na la Wally xam nga lu mu dul faj lu mu xamul waaye lu mu xam faj ko lu mu yëg faj ko kooku mooy Wally Seck kon Amady dañuy wax yal na ko yàlla may xolu muñ te it na say moroom roy ci yow fexe am seen ñaanu waajur sëriñ si sax boo demee di leen di ñaan ci ñoom dañ lay laaj Maam Cerno Birahim boo ñëwee di ci ko ñaan dana la ndax sa waajur ñaanal na la ba pare ñooñu kon ñu ngi tàggat ndaw ñi nañ fonk seen waajur lu jar a fonk la parce que nag mooy fondement ñoo ñuy dëgëral.
macha allah macha allah tey wax naa ko léegi mu nekk li nga xamante ni bi tey moom moo di Amady Badiane li nga xamante ni moom moo ñàkk waajuram bu góor ñu koy jaale nag képp nga xamante ni bi yaa ngi Ramadan waaye tamit nag di ko jaale képp koo xamante ni bi tey artiste la di ko waa Setsima TV ñu ngi koy tamit jaale képp nga xamante ni bi tey yaa ngi foofee ca Ramadan di ko jaale tamit jaar suñu xarit nga xamante ne moom mi ngi fii ci Setsima TV te ku ko xamee ko ki nga xamante ne bi moom moo di Amady Badiane mu nekk nag li nga xamante ne lu yem mais ndey ñu way rek di continuer li nga xamante ne bi moom moo di waxtaan bi xam naa ne dañuy dugg ci li nga xam ne moom moo di suñu dernier point parce que dañuy dellu nag ci néegu sëy nag bu ñu ko waxee dañuy jël ki nga xamante ne bi moom moo di diggante Bass Thioung ak Fatou Ndiaye ñu gis ne ñoom ñaari xale lañ ñi ngi sëy waaye dañoo gis ne Fatou Ndiaye à tout moment mook Bass dañuy nduróo la ay yére di dugal fi nga xamante ne moom moo di ci internet bi parce que ku xam Fatou Ndiaye xam ne influenceuse la sax du moins loolu la xam ku xam Bass Thioung tamit xam ko ci artiste mais dañuy gis yenn commentaires yi di wax naan nëbbatu leen ay xale ngeen waroo leen a nduróole waroo leen def lii waroon def laa ñaari xale bu ñuy sëy est-ce que ñoom ñaar fi ñu toll nii actuellement ci sëy ak yi nga xamante ne nii ñi ngi koy def nii ci internet est-ce que war na. waaw war na xam nga tax war na. xale boo tollee ci neexal sa sëy danga koy neexal ba àdduna xam ne yaa ngi koy neexal ndax ñu dul neexal roy ci yow gisuma ci benn problème. moom te day wane jëkkëram moom. parce que lu mu sol jox jëkkëram mu sol. waaw parce que Fatou Mbaye moo ko fi njëkkee woon loo ma may ko mbiri yaa ngi fàttaliku loolu. waaw ñoo fi njëkk a def maabo. dëgg la. yaa ngi fàttaliku loolu. waaw te pourtant ñoom chaque jour dañ doon génne dugal ay clip dina roole ay yére. mooy jale bu ñuul ak jale bu xees xam nga bu ñuul gën gaañu na fan yi kon fa moom mi nu mu tudd Bass Thioung nag kii Fatou Ndiaye njëkkee wuñ ko fi te duñ ko fi mujjee te sëy nag ay xale lañ ay nitu média lañ ay nitu tiktokeur lañ ñooñu loolu bagaju leen sax yëngalu sax loolu xale bu nekkee ci yoon di def lu baax. lu baax la ñuy wane lu bon kenn du ko wane. dëgg la ñu ngi ci seen yoon macha allah xam nga lu ma leen di dëggal def leen ba mu baax parce que nag am na ñoo xamante ni bëgg nañ toppatoo seen jëkkër bëgg nañ jonge bëgg nañ nuróole bëgg nañ maaba bëgg nañ taaj nañu ndogu. bëgg nañ xool nañuy defar xamuñu fu ñu koy xoolee nañ xool ci xale yooyu. looy digal Fatou Ndiaye ci sëy bi. waaw moo gën a góorgóorlu rek nopp jëkkëram ni mu koy defee nii rek bañ a déglu kenn ndax xam naa ne moom dégluwul kenn. mais coow li bëri na de. waaw mais mënul ñàkk ci sëy. yenn saa ñu acharné na jëkkëram de wax ay wax yoo xam ne ay bal. jëkkëram jantal la coof la te moo sëy ak coof taw di jëkkëram Bass Thioung tamit xale bu jong ma la takk. loolu du dara ñoom ñaar ñépp ku ci exposé sa bopp rek du ñàkk nit ñi wax. ñu ñaar ñuy sëy di nga dégg lu ne danga meen ñi nga xam ne seen bal jeex na sax dañuy coow seen sëy waxuma la ay xale yi doo ko dugg ci sëy mënul ñàkk. d'accord avantage yu Fatou Ndiaye xale la soo ko dugg ci sëy coow lu bëri avantage am sëy ak Bass Thioung lan la. avantage am mooy xale la.